say taxal naa ko de. su doo wàcc xool ko. oui xaw ma jégalu ko quoi oui. jëwriñ maa ngi jégalu ah. amul solo oui maa ngi jégalu bu baax a baax vraiment taxal naa la quoi. déedéet sax oui déedéet sax. jàppal ne ci yére yi la yam rek. dëgg la ndax kii moom bu laaloon sama yaram wi sax taxul ba léegi nga tilimal ma. dëgg la ndax akasa nit moom lay set ak liy tilim ci moom ci xol bi lay nekk. te li sunu borom dogaloon na ko bu yàgg. kenn mënu ci dara il fallait que mu am. kon amul benn solo. oui jërëjëf waay merci de la compréhension. oui jërëjëf waay yow borom baax nga de merci beaucoup waay jërëjëf. dégg nga sa waay. sa waay de foogoon naa ne ba wàccee mu song la man de bëggoon naa bunti bi ba pare. loolu laa doon xaar ah. mais kii borom baax la dégg nga kàddu bi. man bett na ma foogoon naa ne. nee na bu takkoon ci yaramam sax taxu ko. loolu la moom loolu la moom. kii moom wàllu moom la sincèrement. ubbi woon naa bunti bi de. est-ce que kon ñu mel ni mi nga am ba léegi.